wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki di ñu ngi am mbégte di ànd ak yéen ci bés bu mag fii ci kër Thiendou di bés boo xamante ni tey ji ku dugg ci dëkk bi dégg nga kalimatu laa ilaha illallahu ni muy jógee taalibe yi góor yàlla yi fenn fu nekk ñu ngi fay jógee di wàcc ci bërëb bu tedd bi ci bés bi nga xamante ni mooy bi nga xam ne Cheikh Keba Kébé moo ko taxawaloon fii ñu ngi kenn ci waa kër gi di sang Cheikh Kébé sang Cheikh tey ji boo ñuy wax lan nga yëg tey ci bés bii par rapport ak ba nga xamante ni Cheikh Keba Kébé jëli na baat bii di ko woote fii ci kër Thiendou ak tey ji lan nga ñuy wax sax baat auzu billahi mina saytaani rajim auzu billahi mina saytaani rajim baraka lii fi harakaati wa sukoon rabbi lesi xat xaadali kun fa yakkoon jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Moussa Ndiarama Seyxina Cheikh Keba Kébé góor yàlla alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di gërëm bu baax a baax di jaajëfal ci teewaay bi nga xam ne teew ngeen ko waaye di amaan mbégte kontaan bu baax a baax ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu laaj muy Seydina Cheikh Keba Kébé mi nga xam ne tey moo waral bis bi ba tax kenn ku nekk ñëw teew fi jël sa alal jël sa man-man jël sa temps jël sa lépp ñëw wuy dugg jëmm jooju boo ñu laajee mooy kan dañ sabar pour wax ci Seydina Cheikh Keba Kébé mooy jëmm ji nga xam ne moom la way juróomu góor dëkkoon kër Aliou Diop ñu koy wax Cheikh Ibrahima Kébé ci saayir moo ko yar waaye baayam bi ko jur moom lañ ko tuddee parce que wuy juróom dafa bi mu ëmbee ci la wuy juróom wàcc liggéey bi mu juddoo ci lañ ko tuddee wuy juróomu góor kon jëmm jooju moo jógee kër Aliou Diop ñëw kër Thiendou Awa Mbaye fekk si ay nijaayam ci jamono bu xat ci jamono bu lëndëm bi am ñëwee ay nijaayam dalal ko ci dal gu mat sëkk wax dëgg yàlla moom ci mbégte kontaante bu baax waaye mu toogub diir jëmm jooju Cheikh Moussa Sëñ Jaba borom daaru daanu jëkkër way juróom ndax daanañ dégg ci kaddu mu ne Cheikh Moussa xar bi mu ko daan rayal ren day yaraat xar bi mu ko rayal déwén kon jëmm jooju mooy Cheikh Keba Kébé bi mu ñëwee kër nijaayam leer googu topp ko mu ñëw kër Thiendou toogub diir leer gi di ko xeeñ ba mu xëy wuji Cheikh Moussa daaru keroog bi mu demee wuji Cheikh Moussa Sëñ Jaba borom daaru Cheikh Moussa sóob ko ci leer gii nga xam ne mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu keroog bi ñu ko sóobee ci leer gii nga xam ne tey saa su nekk mooy def ci jaam tawhid keroog la ñëw kër Thiendou muy dëkk bii nga xam ne fi la bis bi amee ñëw na leen Cheikh Moussa Sëñ Jaba borom daaru rek laa demoon yóbbu na ma ba ma yegg ci yàlla mu may ma ndigal ma mën a yeggale ci jaam waaye keroog bi mu ko waxee ci bërëb bii kaddu gi tumuranke ñooñ bërëb bi xamal ko ne ko li la Cheikh Moussa jox de waxuñu du dëgg waaye yow yaa koy samp waaye yàlla dogal bi mu ñëwee ci mbaaxu yàlla kattanam Cheikh Moussa li mu ko jox mu ne ko soo demee jàpp ko te gëm ko te wóolu ko xam naa ne jamono ngi ñëw soo yàkkamtul sa bool dina ñëw tege
kon bool boobu nga xam ne mën nga ko Cheikh Moussa waxoon bool boobu tey moo tegee ni tey moo tax mbooloo fii tey tollu fii moo tax mbooloo mi ñëw fi moo tax bis bi samp fi fukki at ak ñeent ren ci bisu ren bi ñu ne ko Kéba mu ne leen daam ñu ne ko lii soo ko sampee du dëgër ndax lii soo ko sampee yow mënoo ko jàll ndax amuloo moyen sa kër dina tas wala sa njaboot dina ñeete wala lii nga samp du dëgër waaye képp ko waxoon tey ak na am nga gàcc parce que li ko Cheikh Moussa jox samp na ko këram tasul njabootam ñeetewul kon yaakaar na Seydina Cheikh Kéba kon am na ndam seeni kër mu doon ci jamono boobu bërëb bu naqaree woote parce que ay enfis alxuraan la fi fekkoon waaye keroog bi mu laalee léegi ñu ubbi seen i kàggu di xool Seydina Cheikh Kéba nan lañ koy daanale Cheikh Moussa ne ko Kéba mu ne ko naam mu ne ko li ma def ci yow loolu jéggi na téere bi Kéba ba tax na ku songoog yow ma gis tànk pexe mu nekk coono bu nekk fitna bu nekk teg nañ ko Seydina Cheikh Kéba waaye yàlla borom jaam mi nga xam ne mooy jàll mission ba mission bi xëy jàll kon sëriñ bi bu ñu lay wax kan mooy Seydina Cheikh Kéba kon yaakaar naa kooku lañ ne mooy Seydina Cheikh Kéba waaye mu doon jëmu joo xam ne woote fi mu naqaree woote bis bii di bisub kër Cheikh bii bis bi ñu ko njëkkee woote juróom-ñaari nit ñoo ci ñëw mu jógee fi dem samp ko Kaarang yàlla dogal ci kàttanu yàlla ak ndogalam ak doole Cheikh Moussa bis ba bu réussir mu ñëw sampaat bis bi daa kër Cheikh waaye yaakaar naa bi ñu ko sampaatee ba léegi saa su nekk day gën a leer gën a kawe gën a barke gën a taaru kon jëmu jooju tey mooy Seydina Cheikh Kéba yàlla dogal Cheikh Moussa daf ko liggéeyloo Gambie mu dem Gambie doon fa liggéey mbooloo nangul ko fa mbooloo moom tey ñëw dawaat mu sampaat bis bi kon sëriñ bi kooku mooy Seydina Cheikh Kéba dañuy tuub tey jégalu maanaam di wàcc waa suñu kaddu ndax sang bi génn na ñu jébal ko liggéey bi incha allah ci kàttanu ci kanam di nga dégg kan ma Seydina Cheikh Kéba ndax yaakaar na li ko xam bëri na te ñëpp dañ ci leer incha allah ci kàttanu suñu borom kon bàyyi maa ñu ngi jaajëfalit bërëb bi nga xam ne yéen a fi ñëw muy waa Daaru ci kanam seen yitte yëpp mooy liggéeyal Cheikh Moussa seen yitte yëpp mooy Cheikh Moussa am ndam seen yitte mooy Cheikh Moussa bu ko kenn ree kon bu leen ñëpp déggoon ñëpp nangu leen yaakaar na Cheikh Moussa li mu bëgg tey dina am kon ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax a baax a baax di la jaajëfal démalité kontaante bu baax di ñaan ci doole Seydina Cheikh Kéba ni ngeen ko bëggee ni ngeen ko yëgee yàlla yàlla dafa leen ko noonu barke borom daaru barke ku lëbali fu yabar Seydina Cheikh Kéba jërëjëf sëriñ alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf parce que seen xol dama gën a jëm ñu ngi ñaan yàlla fu mën a nekk suñu borom nañ ñoo di ñëw def ko seen waay yàlla su yéex nag bu fan ci wenn ci gàttal na ci daraja ne ci Allah ba nekk ñu ngi ñaan yàlla sepet ñaan taw ñu leen jàpp yàlla bu mën ci dara yàlla na yàlla ñu gis leen ba ci kaw ara da seen ya xol ko la ci jëm ko pour di jàpp lu xaw sa ko seen yaram seen waay digal li ñu koy jël saxoon pour ñu koy liggéey dañ jàpp ne ba léegi jógeewu bi dañ ko war a saxal saa kon moo tax bis bii nga xamante ne moom moo tax mu tedd ñu ànd ci ak moom ñëw incha allah ci kàttanu suñu borom ci lépp loo xam ne dañ ko doon toogee ci jotaay di ko ànd ak way juróom bu tedd bi loolu mooy sabab bi waaye loolu mooy yéene ji waaye ñu ngi ko yëgal ne ko mbaax ci alal yomb na mbaax ci kër yomb na mbaax ci oto yomb na waaye tabe ci daraja moo jafe baayam tibbal na ko tibbal na ma waaye ci tabe ci daraja man jël naa sama daraja jël sama tibb jox ko ngir wéy liggéeyal baayam bu tedd ba lay sabab bi mooy dama ko koy wax saa su nekk mun naa siggi ànd ak yow parce que yàgg nañ démb aduna waroon boole woon ñi ñu waroon a xëccoo waaye yàlla dogal na xëccoowuñu waaye suñu xëccoon tey gàcce dal ma parce que tey bu bàyyam toxoo dinaa ko topp waaye su boobaa tëlee topp lay def waaye sant nañ yàlla bi nga xam ne wajur mu baax bi mu juree ba léegi moom day soxla ma bàyyi wala moom mu bàyyi ku tedd ci lii la ñu yar kon jotaay bii tey ñu ngi koy seereel na ko bët bi ñu doon xool wajuram démb bët boobu lañ koy xool waaye jëf ji tey ñu ngi koy seereel na ko yëg-yëg bañ ci amoon ba di ko jëfal wajuram yëg-yëg bu ko raw moom lañ ci am waaye ñu ngi koy seereel na ko ak taale bi nga nekkoon suñu diggante wajuram tey la gën a dëggu tey la gën a gëm tey lañ ko gën a soññewaat wajuram man daan wax ne nit tuddul na mu wax na mu jëfee la tudd yàlla dimbale nañu suñu digg ak moom gëmuñu bu taalibe taxawee ñu nekk taalibe buñ jógee ñu nekk noonam wala bu jógee ñu nekk rakam déedéet kon li ñu yàlla dimbalee mooy suñ fi ñëwee taalibe lañ suñ fi ñëwul taalibe lañ kon gëm-gëm boobu la ñu am ak yëg-yëg boobu la ñu am kon li may soññewaat saa su nekk rek kenn ku nekk di wax ne nañu ko ñaanal yàlla mu yàgg fi ndax su fi yàggee ba yëg naa ne lépp mbégte lay doon
parce que jëmu ji nga xam ne tey mooy Seydina Cheikh Keba Kébé man xam naa ne bis bii tey jombul ci moom waaye maa ngi ko koy wax ci bëccëg bi sànq nee naa ko Seydina Cheikh Rama sa baay xëyul samp la ne la damay dem bale fi déedéet loolu saayir la waaye démb la xam waaye xam ëllëg li koy xaar ba tax mu programme la doog la bàyyi ci jamono kon ku yëg loolu la yàlla d'accord ku yëg it loolu la yàlla d'accord te loolu la sëriñ bi def kon liñ lay dimbalee saa su nekk ñu ne ñàpp sa kaw ànd ak yow mu doon dëgg ci ñun te mu ñàkk doon àndum naa fiq doon dëgg ci ñun loo joxoñ ñi dagg loo tere ñu bàyyi loolu fi la suñu njëriñ nekk te loolu moo tax saa su nekk tey sëriñ bi amoon njëriñ ka Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru kon ñu ngi lay seeral la jëf ji sabab yëpp mooy gën a yeesalaat suñu taalibe waaye gën a dëggalaat suñu taalibe waaye gën a dëggalaat ak gën a gëmaat wóolu gi ñu sëriñ bi wóolu wóolu gi ñu sëriñ bi wóolu woon boole ñëw ñaw di ñu fi bàyyi di la tëj di ñu tëj di dem Gàmbi di tàll xam-xam bii kon yëg nañu loolu démb parce que booba jamono boobu man xam naa ne sa wajuru baaxul daanul dem bàyyi fi dépense nga dugg ci loo mën ak loo mënul liggéey bu diis bu ne dugg nga ci la doon sabab yëpp mooy rak yi la sëriñ bi boolee njaboot gim la booleel yaayim la booleel kon yaakaar naa loolu tey sëriñ bi bu liggéey bi amee mission bi bu jàllee kon dafa naa njot la tey loolu yaakaar naa war nañ la njaaramal parce que it nit damay faral ne ki ko xam mooy que saafanteeg moom ñaare ba du ñaay complexe ba démb sëriñ bi ñun taay ko nettali parce que Muhammadu Rasulullah moo ko gënoon waaye saayiram dafa ñaawoon ci bët parce que daan na xiif bay jël biiram di ko takk kon sa waajur yi daan na xëy këram suñu añee duñ reer buñ reeree duñ ndékki waaye mu gëm na li ko Cheikh Moussa jox mooy dëgg Cheikh Moussa ne ko ku yàkkamtee ma jaaxal waaye ku yàkkam du sant bi ngi ñëw tegee kon dëgg jooju tey moo joxoon ko kon lii tey firnde la ci waaye maa ngi waat ci barke borom daaru ne jëmm la joo xam ne wallahi ki muy liggéeyal kenn du ko mës a liggéey da arrière ginnaaw tey yàlla borom jaam ñi la liggéeyal woote bii ci kaw ci kanam incha allah ci kàttu suñu borom kon Kébé Yaram mi ngi lay ñaanal yàlla gudd fan te wér kàtt nag man mbiri jóg ak aaje faju biir bi di barmati laa ilaha illa mbooloo mi yàlla na yàlla nangul leen biir bi ci yàlla nañ la xool te buñ la piis barmati laa ilaha illa yàlla nañ la nangul yàlla nañ la xool te buñ la piis barmati laa ilaha illa yàlla am na ko mën na ko yàlla na ko def barki borom daaru barki ku wali ku jëla ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax Mamar dama koy faral dox saa su nekk nit sëriñ bi nee na bu la laaj an sa xarit démb nga cëpp ci buli bant du dëgg démb ñoo doon ànd ci saayar doon toon leeru yàlla gii sooboo ci ñun amuñu problème boobu mais li ñu yëg mooy li ñu nekk ki ci ànd ak ñu lañ gëm waaye ànd ba ànd jeex ànd ci yàlla rek moom la yàlla gërëm fee ñu jëm ëllëg du xarit moo fay dimbali nit du bàyyi moo fay dimbali du doom moo fay dimbali nit lenn moo fay jëriñ dimbali nit mooy xol bu sell kon ñi ngi sant yàlla di gërëm ci teewaay bi nga xamante ànd nañ ko ak kuréelu Miftaahul Islam du ma taay di ko wax sama ndigal yéen du say naas du man sëriñ bi moo gane Dakar ma jël ay xewal yóbbul ko ña ca àndoon la sëriñ bi ne ànd leen seex ci liggéey bii ñun amuñu problème boobu nee naa leen du ma ciy xaar ku yàlla bind ndax sëriñ bi teel nañu dimbali leen dem leen ngeen liggéey parce que bëggoon na boo ëllëgee ñun suñu ngor ñu mën ko sàmmoo parce que olof mooy faral di wax ne nit su fekkee daf la mottali sa dépasse nga ëmbal ko sa kersa kon yàlla teel nañu dimbali suñu digg ak sëriñ bi ci loolu kon liggéey bii ñu nekk man gëmu mu ne lu may bala parce que dama gëm ne man sama njëriñ ci la nekk kon sant yàlla bi ngeen ñu ci fekk see ñu ànd ci yéen ba liggéey bi toll fii kon loolu ñu ngi sant yàlla di gërëm amul ku ci bokk ku ci bokk amuñu problème boobu waaye mbooleem koo xam ne tey liggéey bii ñor na la ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér waaye di la ñaanal yàlla lépp luñ ci sumb yàlla ñu ko gën di ban barmati laa ilaha illa barke Cheikh naa Cheikh Ba barke ku lewali ku li jàlla sang bi nag nee na béjjunu xar bi muy dégg ñëpp ngi jënoog moom waaye kenn mënu ci dara kon loolu tax mu ko doon wax loolu xam na ko kon nañ sax ci liggéeyal sëriñ bi te dund ko mu doon dëgg ndem li mu jox dëgg la kon asalaamaaleykum wa rahmatullah Baye Demba sant nañ gërëm nañ Baye Seydina Ousmane Baye Assane sant nañ gërëm nañ sa jotaay bi tey bu la fi Cheikh Moussa fekkoon dina xam ne sa ànd ak baayam dëgg la woon parce que yaakaar naa tey baayam bi mu tubaranka ci dëkk bi ñenn ci mag ñoo ko nanguloon am na mag ñoo xam ne biñ ko nangulee seen làmmeñ dañ koo leem jël seen pas-pas daggu ko waaye guddeeg bëccëg nga ne dand baayam ñëpp ne Kéba de Assane rek la am ci xarit ci déggin waaye amuloon Assane ci xarit amul Assane la amoon ci mbokku yàlla parce que la leen Cheikh Moussa boole woon moo tax mu leen bàyyi wante kon ñu ngi lay ziar bu baax Cissé di wax ne jotaay bii boo dende Seydina Cheikh Ibrahima war na la parce que bàyyam daanoo ko bàyyi tànki guddi wala nga bàyyi ko tànki bëccëg lu mu bëggaan suba ba ngoon yaa nga ca mu dox si diggante Cheikh Moussa kon Cissé ngaari ñu ngi lay ziar di la màggal bu baax a baax a baax a baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér kàtt nag man mbiri jëg ak aaje faju bi rek biti bi warmati laa ilaha illallah ci doole bàyyi xadi Kébé asalaamaaleykum wa rahmatullah ridan la wa rahmatan wa barakatan wa salaaman asalaamaaleykum barke ànd bu dul jeex beneen ànd boo mooy bii day jeex waaye ànd ci yàlla moom rek mooy dëgg Cheikh Kéba dëgg-dëgg mënuñu ko fay ndax lii nii buñ ciy jot moom la ndax ba mu demee ci Cheikh Moussa ba mu ñëwee fekkoon dafa noppi woon duñ ko xam lu ko noonu lii duñ ci jot waaye ba mu ñëwee maag moom ak sëñ Ibou ak sëñ Abdou Fall ñun ñoo ci nekk buñ dugaan jëm maanaam bu ñëwaan ci penc mi nit ñi bu ñuy séenee wàcc daw yàlla dogal toorikala ñun boolewuñ ko lenn dëkk yi xamul dëkk buñ fa taxaw fu ne dem nañ fa ngir xam-xam bi
kon Cheikh Keba ñun mënuñu koo fay ndax wax dëgg yàlla nit la koo xam ne nii yàlla jaral na ko lu ne te moom waxtaan na du wax leen yàlla rek fu mu mën a dem fu ne doxam bi ak waxam bi yëpp yàlla rek yónnent yi nag seen wax yu bëri ak seen dox yu bëri yëpp pour liggéeyal yàlla rek la ndax bu fekkoon ne ba maanaam bu leen yàlla yónnee bu ñëwee fay noppi woon kenn du xam li leen yónni kenn du ko xam kon wax dëgg yàlla lu ma bëgg a wax yëpp mënu ma ko wax waaye yàlla moom dara mu ko maa ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanal gudd fan ak wér yal na yàlla def leen mag te barkeel leen may leen ñëwaat bu barkeel dund ak ko day dëkku waay war waay ak fanu gudd ak mujj gu rafet yàlla bu yaakaar yàqu barke Seexul Xadim barke Seex Moussa kon Ibrahima jërëjëf jërë ngeen jëf en bi dis na waaye nag yàlla moom bu lay yenee su may mu lay téeñal yal na yàlla téeñal la yal na yàlla may la fanu gudd ak wér gi yaram may leen njaboot gu barke liggéey bi fa nga ko bëgg a jëmale yàlla na la ci yàlla jàppale yàgg say rek ak taalibe yéen ñëpp ñun ñëpp ndax wax dëgg yàlla bii ànd bi mooy ànd bi nga xam ne mooy dëgg ndax lii tey bu fe nekkoon ne ñëpp a ngi ci woon nu ko doon su waay xiroo ngaayo du am nu ko doon ñëpp dañuy ànd nekk benn ndax waaye nag nii la ndax yàlla moom lu mu def rek noonu la ndax kenn ku ne leen dafay dig àjjana dig safara kon kenn ku ne am na lu mu la dig te lu mu la dig kenn ku ne na da nga fees kon lii rek moo maanaam moom la yàlla dogal ku ci yàlla maanaam lépp koo xam ne nii yaa ngi ci maanaam yàlla dogal na nga nekk ci xam-xam bi moom yàlla moo la dimbale yàlla moo lay jàppale yàlla na yàlla jàppale leen yàlla na yàlla def leen mag te barkeel leen soxna yi tamit yàlla may leen fanu gudd wér gi yaram may leen njaboot gu barkeel xale yi ñu fekkee seen njëriñante ñoom jàpp la ndog ko daay ak dëkkuwaay ak waruwaay ak fanu gudd ak mujj gu rafet barki Seexul Xadim barki Seex Moussa barki sëñ Keba Kébé jërë ngeen jëf Keba de moom man daf ma wéetal ci saayir dama wéetal ndax suma lépp la woon maanaam Keba daf di koo xam ne nii ma yemoon ne kenn ku nekk dangay wax na sax man la gën a bëgg ndax moom borom baax la boo xam ne nii amul frontière ak kenn ñëpp la yemale woon waaye nag man daf may maanaam man daf ma gënoon a bëgg nag man ndax daf ma tafoon ci boppam ba nga xam ne nii toorika la Keba moom boo jaaxlee wala maanaam bu sa xel boo ñëwee ci moom rek bii laa wala da ngay dal borom baax la koo xam ne nii moom xanaa ñaanal ko waaye sëñ Keba moom ku ne xam na ne mu nga xaajale ndax islam du lenn mooy di def lu baax te di ko wax te sëñ Keba ci loolu la nekkoon di def lu baax te di ko wax yàlla mu ne loolu lay fay baax na maa ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jërë ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen nuyu di leen siyaara di leen balu xaq da leen baal xaq di wax tuuti rek ci sëñ Keba wax ci tuuti doy na ndax soo ci waxee loo bëri yi du tax nga wax lépp sëñ Keba lim fi ba yàlla na ci yàlla def barke amiin yàlla na ko yàlla xuutu ci njabootam gi amiin xuutoo ko fi wërsëg xuutoo ko fi barke xuutoo ko fi fan wa gudd xuutoo ko fi juboo xuutoo ko fi xànd gudut xaajoo benn bis barakatu Xaadim Rasuul mu doon ku bëgg nit waaye bëgg doon nit baat bi mu joxe la bëgg baat bii kum ko jox ku ne du la ba mukk kon loolu sàmm caawam la ñun de ànd nañ guddi ànd bëccëg waxtu wu ne man mu dema naw ma da ko naw man ma da ko naw ci wax joo xam ne xamul xàpp te borom du ci noppalu boo ko bëggoon a noppal sax mu bañ man mu dema naw ci ni ma toll ci màggat ak ànd gi may ànd ak moom kon wax dëgg yàlla du ma ci mën a sori asalaamaaleykum wa rahmatullah pas-pas bi nga xam ne nii moom ngeen façon démb bi nga xamee ne booba taalibe la ni yéen wala muy doom ni yéen wala mu doon sax koo xam ne mësta nangoo feeñ ci dara dama ne Cheikh Ibrahima kenn xamu ko woon parce que nanguuta mësta nangoo génn mësta nangoo feeñ booba ngeen sosoon lii sos ko ci seen kanam waajur muy kan muy Seexuna Cheikh Keba Maodo Kébé kooku dama ne la mooy samsul sumoosi waaye mooy nóorul anwaar yi
kooku mooy kan mooy ki nga xam ne lu dul laa ilaha illallah nawu ko lu dul laa ilaha illallah it bëggu ko kooku mooy kan kooku mooy ki nga xam ne moo jël àdduna sànni ko ca àll ba la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ko fase naa ko te duma ko baax da maa ko baax noonu la Cheikh Keba bayee woon àdduna bëggutoon dara ci àdduna yére yu set sax Cheikh Keba bëggu ko woon yére yu set sax Cheikh Keba bëggut ko woon sol ko ak soli sagar la yemale moom li mu bëggoon mooy baat bi na dugg ci xoli doomu aadama yi na ko doomu aadama yi yëngat na ñëpp nangu ne laa ilaha illallah rek a fi nekk lii mooy li nga xam ne nii moom la Cheikh Keba nawoon Cheikh Ibra nee na gërëm na leen man nag dama ne ko gërëm des na te teel na ndax kii tàmbali bay te waar wa daanoogut gërëm ko teel na waaye mu leen di sant ma di leen xamal ne defagu leen dara benn taalibe defagut fii dara defaguñ ko fi kenn ku nekk nag na xalaat ne la muy def boppam la koy defal ku yaakaar ne Cheikh Ibrahima mii ngay defal wala Cheikh Keba ngay defal ndax nga sa bopp ngay defal man amila salihan fa li nafsi wa man asa fa alayha kon nañ gëm ne Cheikh Keba yàlla la ñu joxoñ yàlla la ñu dan moom la ñu wan moom la ñu joxoñ moom la ñu jàkkaarloon la Cheikh Moussa doon wax ne ku ma yee ba mu yeew bu nelawatee bu yeewootee safara la yeewoo ci yéen it damay wax ne Cheikh Keba yee gi mu leen yee ku ci fexe ba nelaw boo yeewootee safara ngay dekkee ji kon nelaw weesu na kon fan tabihoo na ngeen yeewu leen ndax yee nañ leen ba ngeen yeewu la Cheikh Moussa doon wax naan gajji ga nga xam ne fa la sëriñ si daan làqu gajji naa ko tey fu waay jonkan ñu seen la mooy tey ku wootewul dëgg dootoo am taalibe ku wootewul laa ilaha illallah dootoo am taalibe kon na ngeen góorgóorlu na ngeen jël seen bakkan bi ak seen ruuxu yi ak seen jëmm yi jaayante ko yàlla moo am fay te moo leen di fayal la te di leen xamal ne Cheikh Keba de liggéeyam feeñ na yéen nag seen liggéey feeñagul ñun kenn ku nekk sa waajur lam la liggéeyal feeñ na si ñun waaye ñun nag sa la suñu liggéey feeñagul ndax sa li waajur bu la jàppee sol la xam-xam ba nga fees dell mu dem bàyyi la fi kooku defar na la yow nag dese nga ak say doom waaw ndax say doom da nga leen sol boo leen solut yaa yàqu yow yaa dese waaye moom liggéey na ba pare kon sëñ Cheikh yaa kuréel bii nga jiite muy Miftahul Islam ngeen wax de xam ngeen Miftahul Islam mooy la caabi islam caabi joo gis am na buntu bu muy hubbi kon yéen a ngi yor caabi ji waaye hubbeegu leen buntu bi fexe leen a hubbi buntu bi caabi ji ngeen yor jëm si buntu bi te hubbeegu leen buntu bi fexe leen a hubbi buntu bi yal na yàlla may leen kattan lu ngeen ko hubbee seen pas-pas seen xaqida lu leer la defu leen ngir gistal defu leen ngir nit ñi gis ma da ngay def ngir yàlla leen gënal lu nekk jamono jii ñu toll kenn du def ngir gistal lu waay def rek na ko wóor ne yàlla tax mu di ko def waaye deful ngir leneen Cheikh Keba nag wàcc na wallahi wàcc na liggéey na ba wàcc dox na guddi dox na bëccëg dox na tàkkusaan dox na diggu njolloor dox na taw dox na naaj wu tàng lépp tànkam bi la ko doon doxee amutoon seret amutoon oto amutoon fos yiitaa du am paas day dox kon ngeen xam ne kii li ko yàlla jaral rëy na de yéen ñii kenn amul kenn koo xam ne yaa ko fekk si mu jox la baat bi kenn ku nekk moo la fekk fa nga dëkk jox la baat bi leeral la ba nga leer mu génne la ci lëndëm dugal la ci leer waaye ma ne bés bi waroon naa weesu fii waaye nag la ma doon wax rek nañ ñaan koom bi mooy ñëw koom mooy defal bés yi yal nañu yàlla may koom-koom poche yi yal na fee delluwaay ak i milliards
milliards yaa ngi ñëw de Cheikh Keba waxoon na ko nee na milliards yaa ngi ñëw te milliards yaa ngi ñëw te bu soobee yàlla yonent bi duma gaaw wax de waxoon naa fi am na lu ma fi waxoon ñu ne ma la nga waxoon waaye dama ne billahi wallahi tallahi képp koo xam ne jóg nga pour liggéey xam-xam bi fas yéene liggéeyal Cheikh Keba billahi fi nga toll ren bu déwénee nga weesu ko fi nga toll ren boo mënoon fukk tey bu déwénee da nga mën téeméer Cheikh Ibrahima moo ko daan wax ne fexeel poche yi fees xam-xam fees na si dënn yi fees na ñoo xam-xam na poche yi fees te poche yaa ngi ñëw nag mu ngi ñëw bu leen yàkkamti la Cheikh Moussa waxoon ku yàkkamti rek moo ma jaaxal ku yàkkamti nag yàqule da ngeen di def ndànk rek te jaar ci sariya bi li ma leen wax rek gis nga Cheikh Keba billahi wallahi tallahi dama ne leen bu Cheikh Moussa taxawoon tey moom lay def xalifa bu Cheikh Moussa jógaatoon toon jëmmu taxaw moom lay def xalifa ndax moom dong ci xalifaam yi ñim samp ñëpp moom dong moo ci boole haqiqa ak sariya moom dong ngay jàkkaarloog taalibeem doo xam looy sikk ci moom du tux cigarette du naan sàngara du sàcc du mandi duñ tux cigarette duñ naan sàngara duñ sàcc duñ mandi te it li ñëpp doye dal ñëpp liñ doye dal muy julli ñëpp doye dal ko taalibey Cheikh Keba yi moom lañ gën a fonk ndax asalaatu huwal wasilatu al wasilatu kuy jokk na am na foo jëm moo tax juróom yi mu ne fee ñàkk de juróomi julli yi mu ne fee ñàkk de déedéet juróomi julli yi bañ nañ ko ba moo nekk ci loxo yi nekk ci tànk yi kon ku bañ juróom yi doo dem de juróom yooyu léeg-léeg ma dégg gars yi ne gàccee ko fi waaw gàccee ko fi bàyyi waaye nañ ko téye rek baax na de gàccee ko fi bàyyi di Cheikh Ibrahima moo koy wax mu ne gàccee ko fi bàyyi wax na dëgg de gàccee ko fi bàyyi waaye comme yónnent bi rusoon na ko ba bàyyi ko fi nañ ko téye ngir moom ndax juróom fukk yi ñu wàññi ba mu des juróom te bu delluwaatoon ñu wàññi juróom ya des kon gàccee ko fi bàyyi waaye nag xeres naa a dellu moo fi bàyyi julli rus naa a dellu moo fi bàyyi julli di kon nañ jàpp loolu nag yal na yàlla taxawu yal na yàlla aar leen Cheikh góorgóorlu leen tool bii ngeen di bay fexe leen ba bum booy bu ngeen bayee ren fukki xandi bu déwénee ñaar fukki xandi ngeen di bay te yàlla dana leen may kàttanam ak dalam ak xam-xamam yal na yàlla fi feesal seen poche yi yal na yàlla feesal seen poche yi te xam-xam bi ci dënn bi yal na ko yàlla yokk waaye bu mu ko wàññi li ngeen di jëf yëpp yàlla bu dara nekk neen te neen sax amut waaye yàlla bu mu doon lu yàlla gërëmut lépp lu ngeen di liggéey rek yàlla na ko yàlla gërëm bi jaay saydil wujud wa alamu shod barke yonent bi bar kullu wàlliyu barkeeb allahumma salli ala saydina muhammad wa sallim sëñ bi moo waxoon ne ma wax ci ay baar rek waaye ñoom li ñu wax lépp rafet na baarakumullah اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الله لا اله الا هو القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات ما في الارض من الذي يسمع عنده الا باسمه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يؤتون بشيء من علمه الا بما شاء وسع الكرسي السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم yàlla defal leen jàmm yàlla na yàlla guddal fan yu dëgëral taxawaay bi yëkkati leen ba ca kaw mu teew leen boppam yàlla bu leen jëng yàlla bu leen daanu yàlla na ngeen ànd ngërmande yàlla lu yàlla sàmmee jant bee wéere ba dara pour max yàlla na suñu borom sàmmee leen ko boole leen sa kuréel bay fekkee déwén gënal ñu ren waaye yàlla na yàlla yokk leen yokk seen i maqaama yokk seen i leer waaye ñu ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla dooleel leen waaye doole biti doole biir doole biti waaye yàlla mi nga xam ne képp ku xam ndam moo la may ndam ñu ngi ñaan yàlla na yàlla defal leen ndamal alal ndamal jabar ndamal doom ndamal gudd fan ndamal wér gu yaram waaye yàlla na yàlla yëkkati leen ba ñu naan xaw te bu leen xaw mënal dara képp ku leen a xaaru yàlla na xaaddi waaye ñu ngi ñaan yàlla ci doole leer gii yàlla na yàlla defal leen ci fatul lakbar xewal gu du doog barke bu du doog war sa bu du doog waaye
ngeen ñaan yàlla ni mu garanté jant beeg weer yi ba drapeau du maxe yàlla na yàlla garanté ko seen i tànk garanté ko seen i loxo garanté ko seen i jëmm waay lépp lu ngeen jëmm sotti lépp lu ngeen tàllal loxo yàlla na ca barke tabbi waay yàlla na waa penku nangul leen waa xarfu nangul leen waa bëjax nangul leen waa kaw nangul leen waa suuf nangul leen waay waaye ñu ngeen ñaan yàlla liggéey bii waaye képp ku ci engagé waaye ñu ngeen ñaan yàlla yàlla na bal ci esa waay yàlla na suñ borom fekk la fa doole la na la cas yóbbu la ba ñu naan xëw te bu leen xëw mënal dara waay waaye ñu ngeen ñaan yàlla mi nga xam ne maanaam tey képp ku raw moo la rawale yàlla na yàlla rawale leen waaye ci fànn bu mën a doon waaye képp ku fi ñëwee tawat yàlla na suñ borom saafara ko képp ku fi ñëwee jàngoro yàlla na suñ borom seppi ko sànni ko ci àll ba waaye yàlla damay leen wér may leen kattan may leen daraja may leen wilaaya may leen maqaam may leen gudd fan may leen wér géeram ci daraja innama amruhu isa arada shay'an yaqulu lahu kun barke Cheikh Moussa kulu rijal kulu xaw su seen yaram sedd baarikalla jaageen jëf waay amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu